salaamaaleykum gars yi nii naa leen dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Aliou Cissé tey jii teewal na liste ñaar fukki joueur ak juróom-benn yi nga xam ne ñoom la ñu soxla ci match bi Sénégal di waajal seen diggante ak Égypte mu war a nekk le 25 ak le 29 maanaam àjjuma bii di ñëw ci la ñuy joué li nga xamante ni mooy jongante gu njëkk gi foofu la ca Égypte. mu nekk match boo xam ne du yomb benn yoon ci Sénégal ndax Égypte bu yàggul dara la ñu ko dóor ci final bi voilà loolu nag nekk loo xam ne dina nekk loo xam ne xëy na revanche lay doon pour ñoom bu dee gagné nañu Sénégal te dinañ def lépp lu ñu mën ngir éliminer Sénégal comme nañu ko waxee woon ci ay jamono seen gardien bi waxoon na ko nee na dinañu fexe ba Sénégal du am ci mondial bii di ñëw lu dul toog ci télé di ko seetaan comme loolu la leen jaral nag ki nga xamante ne mooy Cissé moom tey jii gaynde yi ma wóolu ci jongante boobu tey woo na leen mu ñaar fukk ak juróom-benn yi nga xamante ni xëy na am nañu bokkoon ci CAN ba te teewuñu te la leen tere teew ñenn ñi ay blessure la ku ci mel ni Seny Dieng ak Alfred Gomis ñoom dañoo am gaañu moo tax bokkuñu ca ki nga xamante ni mooy Joseph Lopy ak Ibrahima Mbaye mooy ñaari joueurs yoo xamante ni xëy na ñoom amuñu benn gaañu waaye woowuñu leen. Joseph Lopy moom amul dara loo xam ne mooy gàllankooram bu dee Ibrahima Mbaye nag xam ngeen ne amul temps de jeu ak clubam boobu di Bologna ci CAN bi sax xam ngeen ne bi ko Cissé wooyee juróon na coow lu bëree bëri donte ne ba mu demee it dafa fa lu am solo waaye amul noonu pexe ndax ki nga xamante ne mooy Sabaly ñëwul woon dafa amoon gaañu. Sabaly moomu nag dellu si na Sabaly ñëw na ak ki nga xamante ne mooy Binguuru Kamara li tax mu dellu si waat xam ngeen ne manqué temps de jeu mooy li nga xam ne moo ko jàppoon foofu la ca Strasbourg ba taxoon Sénégal sax woowatuñu ko woon ab diir ren nag ñu able ko fa li nga xamante mooy ci Charleroi ci janvier bi le waxoon nañu leen ko fi ay fan ci ginnaaw mu ngi fay toj di def ay clean sheet ak la boobu di Charleroi moom kii di Binguuru Kamara kon jaadu na ngir ñu woowaat ko gannaaw boo xamee ne Alfred Gomis ak Seny Dieng teewuñu ki leen ñetteel mooy Alioune Badara Fati kon ki nga xamante ne mooy Sabaly ak Binguuru Kamara ñooy ñaari retour yi Sabaly moom waxoon nañ leen ko fi waxaat leen ko fi bi mu amee gaañu ba wér ba léegi ak Real Betis toujours day joué te bu duggee ci terrain bi doo sax xàmme ni kii dafa jógee ci blessure Sabaly jamono bi moo gën a taxaw sax Bouna Sarr bi nga xam ne moo demoon ci CAN ba loolu mën nañu ko wax suñu baat ci kaw jamono bi kon mérite na ngir ñu woowaat ko moom teew na ñaar fukki gaynde ak juróom-benn lañu comme ni leen ko waxee voilà amul benn gan goo xam ne nag bokk na ci maanaam koo xam ne ku yees la xëy na ñu bari doon nañuy séntu ku mel ni Elimane Ndiaye wala ki nga xamante ne mooy Boubacar Camara wala Sofiane Diop wala Malang Sarr bi nga xamante ni kayiti xibaar yi am na benn kayiti xibaar bu ko fi bindoon waxoon naa leen ko fii ne leen ne mënuma confirmer information boobu malheureusement mën nañu wax ne li nga xamante ni ñu bëree ngi ko doon xaar amul muy Malang Sarr bokkul ñëwul ci liste bi voilà kon Cissé groupe bi nga xam ne moom la yóbboon ci CAN bi boobu la bëgg continuer di liggéey ak ñoom te kenn du ko tere nag ndax kat loolu la gagné li nga xamante ne mooy Coupe d'Afrique bi moo tax bu ko defaatee amul kenn koo xam ne mën nga ci wax fekk balaa ngay gisee leneen loo xam ne wutee na ak li nga xamante ne moom la ñu bëgg voilà kon lii mooy ñeenti jours yoo xamante ni demoon nañu ñetti joueurs yoo xam ne bu demoon nañ ca CAN ba te ñëwuñu muy Ibrahima Mbaye Joseph Lopy Seny Dieng ak kii di Alfred Gomis Sabaly moo dellu si comme ni ngeen ko xamee ak kii di Binguuru Kamara. li nga xamante ni nag moo aju ci wàllum liste boobu ba tey kii di Ismaïla Sarr xam ngeen ne turam teew na ci gis ngeen ko ci Ismaïla Sarr sax mi nga xamante dafa amoon temps yi ay gaañu tey ji gis ngeen ko photo yooyu mu post ci li nga xamante ne mooy Instagram am li muy wane mooy mu ngi entraîné kon lii nag xibaar bu neex la ngir Aliou Cissé voilà kon Ismaïla Sarr comme mu ngi tàggatu jamono bi ak clubam boobu di Watford dina jàppandi ngir mu war a mën a teew ci regroupement yi gaynde di waajal seen digganteeg Égypte. ki nga xamante ni nag mooy Sofiane Diop bi nga xam ne wax naa leen ko fi ne am na ñu ko doon séntu moom nag dañu ko woo ak équipe nationale espoir bu France mooy xale yi woo nañu ko ca moom kii di Sofiane Diop lii nag nekk na loo xam ne xëy na dina dugal France ci xolam ndax kat boo joué ak équipe jeune bi lenn rek mooy nekk sa bopp mooy dooy def ba joué ak équipe A bi ak lu mën a xew moom woo nañu ko moom kii di Sofiane Diop ki ñu woowul kay mooy Boubacar Camara moom woowuñu ko ak équipe nationale bu France muy A bi Deschamps woowut ko ki nga xamante ni tam mooy Sylvain Paul woowut ko mooy ki nga xamante ne mooy tàggat espoir bi kenn ci ñoom woowut ko kon kii di Boubacar Camara mii de xëy na Cissé bu ko laaloon rek dana ko topp jamono bi le voilà malheureusement kii de Cissé woowut ko moom kii di Boubacar Camara. ba ñu jógee ci loolu nag dañuy wax ci wàllum li nga xamante ne moo aju ci quart de finale Ligue des Champions yi ak Europa League bi tey ji tirage nañu ko gis ngeen match yi nu mu fa demee Chelsea Football Club Real Madrid moo nekk derby bu rëy boo xamante ni moo xewoon daaw Chelsea éliminé Real loolu moo xewaat ren lii nag nekk na loo xam ne xëy na occasion la pour Real ngeen ñu jël li nga xamante ne mooy seen revanche ci Chelsea ndax ñu leen éliminé woon ni ki daaw waaye nag Chelsea Football Club xam ngeen ne équipe la boo xam ne du sàgganee li nga xamante ne mooy genre match yi ni mel ndax ñoom seen défense bi dafa baax macha allah seen gardien bi tam comme ngeen ko xamee Edouard Mendy moom du bàyyi dara mu jàll moom Mr Clean Sheet Real Madrid nekk équipe bu mag boo xamante ni mooy équipe bi ëpp lu mu gagné Ligue des Champions te moo génnee ñii di Paris Saint-Germain foofu daal maanaam safara buy tàkk lay doon voilà du yomb benn yoon Man City Atlético de Madrid foofu itam beneen derby la boo xam ne
tubaarkàlla ndax kii di Atlético de Madrid kan mu éliminé dégg nga maam Manchester United bu éliminé Man City dina nekk gàcce bu rëy ci waa Angleterre rawatina dëkk boobu di Manchester ndax bii di Atlético de Madrid éliminé na seen ñaari équipe yépp kon dina nekk gàcce bu rëy pour ñoom te Man City kat équipe bi ñu yor jamono yi diis goo xam ne daanaka benn milliard lay pesé ci li nga xamante ne mooy xaalis bu ñu xoolee joueurs yi ñu am ak seen valeur de marchand dina jege benn milliard 977 millions d'euros lay doon daanaka milliard la Atlético nag bu ñuy xayma seen équipe bi mu ngi toll ci 647 millions d'euros ba tey du tax mbir mi yomb benn yoon léegi nag nii lay demee Villarreal Bayern Munich mooy beneen quart de finale bi Benfica ak Liverpool xëy na ñaari match yi xëy na mooy doon yu yemamaay yi donte ne amul benn bu ci yomb ndax Villarreal moo éliminé Juventus kon du yomb ci ñi di waa Bayern bu dee ñu bëri yaakaar nañ ne dina yomb ku éliminé Juventus door ko 3-0 war nga mën a lakkal 8 ñi di waa Bayern Munich Benfica nag ak Liverpool xëy na Benfica moom ñu bëri xam nañ ko xeeb mais Benfica bu ñu fàttane ci groupe ba mu génnee ku fa génne jàmbaar la groupe boo xam ne Bayern nañ ca Barcelone mu ngi ca nga fexe ba génn ca dégg nga ñëw waa Benfica di dox ba agsi ci quart de finale xam nga ne kon dóor ko mu génne ci compétition bi du doon lu yomb waaye Liverpool liggéey bu rëy la ñu am mbir kii ngir éliminer portugais yi la mbir mi nag léegi ni muy demee nii la képp koo xam ne gagné nga ci diggante Chelsea Football Club ak Real Madrid koo koy daje ak Manchester City wala Atlético de Madrid par exemple bu dee Chelsea Football Club moo éliminé Real Madrid Man City éliminé Atlético de Madrid kon li ñuy am fii mooy 100% dégg nga maam anglaise ci li wàllu dégg nga maam demi-finale yi bu fekkente ne nag contraire ba moo am Real Madrid éliminé Chelsea Atlético de Madrid éliminé Man City ba tey 100% espagnol la ñuy am ci wàllu demi-finale yi Villarreal Bayern Benfica Liverpool ku gagné ci ñaari équipe yi mooy daje ak sa morom bu dee Bayern moo gagné Villarreal kon Liverpool gagné Benfica ñoom ñaar ñooy tase voilà bu dee contraire bi moo am tam comme ni leen ko waxee noonu lay demee voilà léegi nag ndax Man City bii nga xamante ni moom itam yoral na bor Real Madrid donte na Real yàggoon na koy dóor waaye dóor bi nga xam ne Man City moo ko mujjee am niki daaw jégle woon ci Ligue des Champions yi bi ñu ko doon joué foofu la ca Portugal kon foofu itam beneen bor la boo xam ne bu dee Real fexe na ba génn ci Chelsea bokk lay doon bu dee fexe na ba génn ci Chelsea moom itam Man City gu am doole nga koy xaar ci jamono bii léegi nag fii moom mën nañu wax ne Zidane génnul ci woon daaw Zidane mooy koo xam ne mooy yoroon Real Madrid ni ki daaw seen diggante ak Chelsea mënul woon éliminer ki nga xamante ni mooy Thomas Tuchel Zidane amul ci ndam ndax Ancelotti mën na ci am ndam li ñu mën a wax mooy Ancelotti moom ak kii di Thomas Tuchel yàgg nañu tase daje nañu ñeenti yoon kii di Thomas Tuchel nag moo dóor Ancelotti benn yoon kii di Ancelotti dóor na ko ñaari yoon ñu am match nul benn yoon waaye nag fii moom Real ak Chelsea la ñuy wax kon ñaari joueur lañu wala ñaari coach lañu yoo xamante ni ku nekk ci ñoom am nga expérience te it am na foo jaar voilà du yomb benn yoon daal kon noonu lay demee bu ñëwee nag ci wàllum Europa League bi nii lay demee ki nga xamante ne mooy FC Barcelone bi nga xamante ni xëy na ñu bari li ñuy wax mooy gëlëm ci biiri bëy ndax kat Barcelone kat bu ñu koy gis ci Europa League bi dañuy jàpp ne moom mbir mi war na mën a yomb ci moom day ñëw rek jël ko waaye Benfica wala boog Galatasaray wane na ne ñii di waa Barcelone kat équipe lañu bu mag de waaye ku góorgóor la war nga mën a am ci ñoom dara Barça googu Francfort la am Francfort yi nga xamante ni niki daaw jëkk defoon na jaloore ci Europa League donte ne jëlu ko woon voilà West Ham United ak Olympique Lyonnais ñoom ñoo tasee foofu léegi nag ñii di Atalanta ak Red Bull Leipzig ci geneen wàll ga ñu am Sporting Braga bi nga xam ne moo éliminé Monaco ak Glasgow Rangers ñoom ñaar ñii ñooy tase léegi nag côté bële la ñuy waxee Barcelone ak Francfort képp ko ci gagné mooy dajee diggante Olympique Lyonnais ak West Ham United bu dee nag Lyon ñoom nga xam ne ni ki saison bi mu tàmbalee ba léegi daanaka dañoo am jafe-jafe ci championnat West Ham United xëy na moo leen gën a taxaw ci jamono bi li ñu mën a séntu mooy xëy na jàppandi na ci West Ham United ak Barça ñu dajee ci wàllum demi-finale loolu nag dina nekk loo xam ne lu intéressant lay doon ci diggante ñaari club yooyu la voilà loolu mooy Europa League bi comme ni ngeen ko xamee match yi dinañu ko jouer du yàgg dara bu ñu jógee ci li nga xamante ni mooy international break bii ñu dëkkmal bu ñu jógee ci loolu de bitim réew la ñuy wax ki nga xamante ne mooy Amadou Onana bi nga xamante ne moom doomu Sénégal la tey footballé ca Lille moom kay di xibaar dañoo biral ne Liverpool dañu koo bëgg Liverpool kat ñoom fekk nañu Newcastle United gi ñu fi waxoon ci ay jamono dañoo bëgg Amadou Onana bii toll ci 20 ans nekk foofu la ca Lille moom nag jamono équipe yi ko bëgg ci Europe dañoo bari sax de te moom doomu Sénégal la boo xam ne ba tey mën a jouer ak Belgique ndax jouer na ak seen équipe jeune bi voilà kon nag jamono équipe yi bari ngi koy topp te bu fekkente ne dem na ci équipe yi mag yooyu la amaana Belgique dinañu ko woo voilà moom kii di Amadou Onana coach bi Aliou Cissé war na ko bàyyi xel moom itam voilà gannaaw boo xam ne équipe yu mag foofu la ci Europe ñu ngi koy topp ci jamono bi Tchouaméni moom joueur milieu terrain la buy footballé foofu la ca AS Monaco kay di xibaar li ñu biral mooy Real Madrid dañu ko bëgg Real Madrid sax am nañu accord ak AS Monaco la kay di xibaar biral Transfer News Live moo ko bind li mu xamle mooy
AS Monaco ak Real am nañu déggoo ci wàllum joueur bi nga xam te mooy Tchouaméni nekk foofu la ca Monaco 50 millions d'euros nee nañu moom la Real war a teg ci taabal ji ngir war ko mën a signé jëlee ko foofu la ca AS Monaco waaye bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar bi di Transfer News Live. Thomas Partey moom dafa daal di tuub dugg ci l'islam gannaaw ki nga xamante ne mooy Clarence Seedorf xam nga ay fan ci ginnaaw Clarence Seedorf bi nga xamante ne ñu bëri xam nañ ko ancien joueur Real Madrid la ak AC Milan def jaloore bu ne ci football moom ab Hollande la moom tuuboon na dugg ci l'islam moom Seedorf waaye tey jii ki nga xamante ni moo ci topp mooy kii di Thomas Partey bii nga xamante ni ab Ghanéen la tey footballé foofu la ci Arsenal moom tam daal dinay tuub dugg ci l'islam. ki nga xamante ni nag mooy Nunez bi nga xamante ne mu attaquant bu Benfica la mooy Darwin Nunez bi nga xam ne kii di xibaar biral nañu ne am na club yu bari yu koy topp foofu la ci Europe bokk na ci Arsenal Manchester United Newcastle United ñii di Benfica nee nañu 67 millions de livres la ñuy laaj 67 millions de livres sterling suñ koy xeema dina passé 70 millions d'euros moom la ñuy laaj ci attaquant uruguayen bii lay di Darwin Nunez. Barcelone ñoom dañuy waajal match bi war a dox seen digganteeg ñii di waa Real Madrid te mu ñeel li nga xamante ni mooy El Clasico waaye nag li nga xam ne moom lañ ci mën a wax mooy Barça Real Madrid daf ko doon dóor at yi ñu weesu mën nañu wax depuis 2020 ba léegi Real moom day dóor di jàllal bi rek Barça gëj na am victoire ci kaw Real waaye nag li ñu seetlu mooy Barça bii ñu gis ci jamono bi taxawaay bi mu am daal jar na tey ndax kat Barça 11 match yi ñu mujjee joué yëpp dañu ko gagné ba mu des ñetti match nii lañ ci am dégg nga maam li ci des yëpp ay victoire la yoo xam ne ñu waa Barça ñoom am nañu ko kon mbir mi du yomb benn yoon ci waa Real bu ñu jàppee ne dina yomb it xëy na ñu ngi juum match la boo xam ne Barça amoon na jafe-jafe ay at ci ginnaaw Real di dóor waaye bii moom El Clasico lay doon boo xamante ne beneen lay doon voilà ñu bëri ñu koy xaar ci dimanche li war a dox diggante Real ak ñii di waa Barcelone. ki nga xamante ne mooy Nampalys Mendy moom xëy na benn chance ngi nii ci kanamam occasion ngi nii de ndax kii di Wilfred Ndidi dafa amoon gaañu ci match bi Leicester City doon joué ni ki démb ci Europa League bi ñu forcé ko sax mu génn moom kii di Ndidi ndax dafa am blessure lii nag nekk beneen occasion pour kii di Nampalys Mendy ngir mu war a mën a nekkaat titulaire ak clubam boobu di Leicester City. voilà gars yi loolu mooy li fi gënoon fes ci kayiti xibaar yi continué leen di suivre Sen Sport 221 the best sport news channel. salaamaaleykum gars yi